xam nga lu waral blessure Balla Gaye ëpp pëns daan bi Siteu daan mooy Siteu moo joxut valeur jël bi. ok. boo daanee champion bu mel ni Balla Gaye numéro 2 da ngaa war a ñëw toog communiquer ci gis nga communication au show bokkut communication boo dem ba sedd. boo seetloo Modou Lo moo jaay combat ak Siteu Balla Gaye moom rek moo doon wax ci combat ak Siteu léegi nag liy problème mooy fi làmb jëm Siteu moo war a defaraat image am defaraat encadrement am problème mu xaalis boobu nag du problème mu mbokku sénégalais yi. Père Max Mbargane li muy wax du problème mu dernière rencontre dañoo xam ne bu rencontre bi amul Siteu du encaissé xaalis. xam nga lan moo tax Père Max génn. dama lay jox exemple li tax Père Max génn. Père Max nekkul problème bi da ngeen fës moo tax mu génn. Père Max loolu taxul mu génn de mooy xaalisu sponsor bi nekk ci dara ngeen fës moo tax Père Max wax. jërë ngeen jëf mbokk yi toog nañu suivre sur Kewel Info di leen nuyu bu baax a baax di leen ziar du nuyu kilifa di nekk kilifa aada yëpp di nuyu sama sëriñ notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaat muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla aar ko yàlla sàmm ko du nuyu kilifa di nekk di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tawat yal na yàlla fëgg seen bopp ñu caay féete ginnaaw yal neen yàlla génne mbégte ak contentement la ñuy am di ñaan yàlla nag wax dëgg yàlla nag ngàmm bi nga xamante ne moom lañ jëm yal nañ ci yàlla def barke yàlla def xam nga ci poos yi dara xam nga ñu waaw ñu gàmmoo ci bisimilahi rahmaani rahim àggaleeg ci alhamdulilahi rabbil alamin mbégte nag ak contentement lañu am mais ci biir loolu damay wax rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun kon di wax rek képp koo xamante ne génn àdduna ci li nga xamante ne moom mooy ci màggal gi yal neen yàlla yërëm te xaar leen àjjana firdawsi moom ñoo xamante ne suñuy nit lañ keneen ki nekk koo xamante ne suñu sœur mu nekk koo xamante ne dañoo jëflanteeg moom muy Eva Séduction ñu gën koo xam ci awaña di ko ñaana yàlla rek yal na ko yàlla yërëm te xaar ko àjjana firdawsi ndax moom suñu waay la woon te dañ doon jëflanteeg moom mu nekk nit ku baax yàlla na ko Aboubacry si daal teeru loolu rek lañ koy ñaanal tey nag mbégtee la ñuy am ñu seet si koo xamante ne suñu bokk taaliba la mu nekk koo xamante ne suma partenaire nekk suma xarit mu nekk koo xamante ne franchement suma xarit la te chaque jour da koy wone ma sonal ko loolu sax muy Fadam ñu fas yéene waxtaan ak moom ndax xam man damay jékki-jékki rek débarqué ci kër yi kon ni ma koy defee ci buur mais moom tey dama koo teelu quoi ndax maa xam ne mi ngi fi rek ma ñëw teelu ko di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax a baax ñu fas yéene waxtaan ak moom làmb tëj na ak li nga xamante ne instant bi mooy actualité Balla Gaye Franc xam nga Franc Tapha Tine et tout mu am combat yoo xamante ne nag Siteu Ada Fass ou bien Ada Fass Ama Baldé ou bien Ama Baldé Siteu mu nekk combat yoo xamante ne combat yu neex la ak yi nga xamante ne sorte yi nga xamante ne bàyyi def na ko fi sànq cachet mbër yeeg yooyu noonu ñuy waxtaan ndax moom mooy dugg fépp ñu ngi lay ziar Fadam. maa ngi lay nuyu Fatma Dia sama jigéen macha allah yal na yàlla defal jàmm waay maa ngi nuyu sama gars yi nuyu naa leen sama gars yi yéen a ko fa am ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ñaanal jàmm sutura xéwal di ñaan ni ñu jógee ci màggal gi yàlla nañ ko demee ci gàmm gi ñibbisiwaat ci jàmm lépp luñ fa ñaan suñu borom nangu ko yokk ko ci barki yént yàlla Muhammad jërë ngeen jëf. nuyoo bi am na solo mais fi ñuy njëkkee instant bi tey dañ la fekk nga relaxé de nekk sa bopp. waaw saison bi tëj na daanaka tey xam nga saison bi tëj na waaw di leen nuyuwaat bu baax di leen ñaanal jàmm rek di leen ñaanal sutura xéwal yi ñëpp di nuyu sénégalais yëpp di leen ñaanal sutura di ñaan ci réew mi jàmm jàmm gii ñu jëm am ciy ñaan jàmm di ñaan ci réewum Sénégal jàmm di ñaanal woy dawlu yi tudd nga sama jigéen boo xam ne daaw ñoo ko bokkoon mu Eva Solution ren yàlla yóbbu na ko yàlla na ko yàlla xare àjjana te yërëm ko di nuyu monde de la lutte yëpp Fatma Dia tey nag dama bëgg def émission bu tàng jër tey waaw maa ngi lay déglu tey. acca fi may njëkkee ak yow mooy tey ban bilan nga ñu mën a defal ci saison ren. waaw saison ren bi nag bokk na ci saison yi gën a am solo ci wàllu làmb ndax làmb feeñal na ci ay révélation yu amul fenn. lamb feeñal na ci Diop 2 ba Diop 2 di jar ay millions yu bëree bëri ñu ji félicité Fallou Ndiaye lamb feeñal na ci ki nga xam ne nii mooy Ada Fass mu dem ba dugg semi des VIP bu ñëwee ba naan Ada Fass Siteu Ada Fass Ama Baldé Ada Fass keneen ak keneen Ada Fass Modou Lo kon Ada Fass révélé wu na lamb feeñal na ci benn Siteu benn révélation bu tudd Siteu nekk l'empereur des arènes lamb feeñal na fi keneen koo xam ne ni tey ji mooy Modou Lo l'actuel roi des arènes nekkaat na roi des arènes confirmé dem daan confirmé waat ci lamb ndax temps parce que dama toogoon ne Fatma Dia Sénégal le roi des arènes bu mel ni Modou Lo dootu amati ci làmb ñu bëri na déedéet loolu mënta nekk waaw man leen nag mooy roi des arènes boo xam ne nii lu mu si réussir ki titre roi des arènes ba du ko gaaw a réussir moo réussir daan Ama Baldé moo réussir daan Boy Niang moo réussir daan Siteu moo réussir nekk roi des arènes jël ñeenti xale yi bokkul ndey ak baay nekk meilleur top ci làmb kon bu Modou Lo réussir loolu ci làmb dañ ko félicité làmb feeñal Franky super Franky daan
Ama Baldé ñëw daan Eumeu Sène nekk benn ndaanaan boo xam ne phénomène la bàyyiwul kenn ku ñëw mu ne la maa la mën ku ñëw mu ne maa ko gën a ñeme koo wax mu ne maa ko doole koo wax mu ne maa ko gën a pare te lamb loolu lay xaar lamb mooy fësal loolu ci ay révélation di ñaanal promoteurs yi nga xam ne tey jii ku mel ni Mansour Ba di ñaanal ku mel ni Baye Ala Ndiaye ku mel ni Makan ku mel ni ki nga xam ne ni tey jii mooy Fallou Ndiaye ku mel ni ki nga xam ne tey jii mooy jàmbaar gars yi yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm ci saison bii ñu jëm déwén yàlla may leen ñu def ci am ci doole joo xam ne ni tey jii li ñu amoon dina gën a yokk dina gën a yaatu te Sénégal gi yëpp dañ ko gën a xaar ci ñoom. mais ci biir loolu ñu def benn stand by tuuti ci Franc ñu gis ni Franc avant muy dugg ci VIP yi coow bari woon na ci côté communication yaruwulu Franc nangam mais mu mel ni dañoo commencé di miis communication ki nga xam te ne moom mooy Franc ndax bu ñu jël exemple ren mooy meilleure révélation quoi qu'on puisse dire parce que fi mu jógee ñi mu bëreel exploit bi mu def. Farma Dia Franc bon carrière am bokk naa ñi ci contribuer lu am solo ci li ma yaakaar ndax Franc dama fekk mu nekk benn grand champion boo xam ne ñu bëri nangu luñ ko ci làmb dama fekk mu nekk benn champion boo xam ne ñu bëri nangu luñ ko ci làmb ma dem fekk ko jàmbaar ma woo ko téléphone boobu làmbam métti na bëri gut ak Ama Baldé combat làmbam métti waaw day daan doom coow ma ne ko Franc ni ngay bëree baax na mais ni ngay communiquer baaxul mu ne ma nan laa war a communiquer ma ne ko da ngaa bëgg bëri ak Ama Baldé mais doo dëkk Ama Baldé da ngay dem nga dëkk Eumeu Sène ak Balla Gaye mu ne ma nan laa leen di dëkkee ma ne ko Franc dama lay tegal benn système de communication bu ma la laajee su ma waxee ak yow ci digg waxtaan ci combat ak sa carrière su ma duggee ci Franc rek su ma duggee ci Balla Gaye rek minimiser ma Balla Gaye numéro 2 ne bu ma jëlee ma daan ko ci 30 secondes su ma laajee ci Eumeu Sène da ngay gën a wàcce secondes yi nga dem ci 20 secondes su ma laajee Ama Baldé nga dem 10 secondes laa koy daan ñu def benn tig vidéo 11 minutes vidéo bi def exploit tàkk waaw vidéo bi tàkk nekk vidéo bomb ñu naan la Franc wax Franc vidéo boobu noonu dañ ko def ñaari fan Ama Baldé ma dajeek Ama Baldé mu ne ma damay jël Franc mooy il faut mbëri ñu bëri ñoom ñu xam ne def interview yu bëri xam la ngay wax da koy gën te Farma Dia làmb dafa nekk benn foofu boo xam ne nii fii laa la ko waxee de ñi ëpp ñuy lekk xaalisu làmb moo ñu dàq communiquer mbër amal mbooloo melal népp boo saful xorom mënoo communication bu normal da ngay dem ba digital de la fi bàyyi ndax promoteur làmb li promoteur gën a soxla léegi nekkul supporter li promoteur gën a soxla mooy niveau digital ndax làmb nu promoteur mën a tëggee làmb rek mën a jaay pay-per-view moo gën a lu mu mën a am kon billetterie bi léegi mu ngi commencé wàcc niveau pay-per-view mooy làmb mu ngi jëm ci niveau digital niveau digital boobu nag li ci nekk daa bari waaw. ci biir loolu fan yi ci côté Franc sax ñu ngi naan ku mel ni Fadam moo yor communication Franc ñu ngi naan Fadam chaque combat ou bien chaque weer dafa am mbër bu muy taal mais ñu ngi naan Fadam léegi moo yor communication Franc moo koy taal moo koy taw yi moo koy jël di ko teg ci kaw gars yi mais loolu nan nga ko déggee. waaw man loolu dama koy def damay toog ba ci àgg xam ne làmb am na benn tig bu manqué ma créé benn avantage ci benn mbër. tey jii bu Franc nekk soon ci làmb kan mooy nekk enjeu wu làmb kon làmb dama enjeu làmb dañ ciy war a créer ay enjeu mooy benn mbër moo xam ne du arrangé kenn tey jii Franc mooy benn mbër boo xam ne nii 5 adversaires ci kanamam te koo laal ñu ne combat la Franc Lac de Guiers combat la Franc Tapha Tine combat la Franc Siteu combat la Franc Balla Gaye combat la Franc Boy Niang combat la Franc Reug Reug combat la te combat yooyu yëpp njar ndéyam la boo ki tëgg làmb xaalis la xam nga lu ko may loolu ñàkk noppi communication bu intense bi muy def bu arrangé wul kenn mooy Franc feek bëriwul 150 millions jàpp 200 millions warta may mbër kàddu te mu daa war a xam ne nekkul mbër mu war a am gaaw def am defet Franc defet arrangé wu ko Franc war naa xalaat lu ne ci àdduna ba mu des daanu nag mën ta ñàkk mais day mbër moo xam ne nii intérêt la ci làmb guddi yi ñu toll ndax communication am ak ay jëfum ci làmb dafa bokk ndey ak baay Franc combat bi muy jëlaat combat bu mu war a gañe la jàppale na Franc saa yu daanoo ci làmb lu bëri mën naa yàqu ci carrière am waaye feek mu ngi daan mën naa nekk enjeu wu làmb moom tax daa dem ba xam loolu te noonu ma ko defee ci Franc
maa ngi nattaat benn xale laay defaat noonu amaat naa beneen cible ku mel ni Caatu Yoff maa ngi koy bàyyi xel maa ngi koy topp ndax am na tig boobu li nekk ci Franc moo nekk Caatu Yoff li nekk ci Franc moo nekk ci Caatu Yoff mais li nekk ci Franc mu ngi ci Caatu Yoff ak ban mbër soo gisee nga wax ma mooy mbër yi nga xam ne dañoo nekk ci buntu làmb te làmb ibbeeku seen kanam moo nekk ci général bu Malika. waa révélation yi Moussa Ndoye xam nañ ko Zarko xam nañ ko Amaneex xam nañ ko mais day am ay tig yoo xam ne ñooy ñëw pour déranger ci làmb ëllëg général Malika waaw ay bulldozer mais moo nekkaat ci ki nga xam ne ni tey ji tamit mooy Doudou Sané mais communication Doudou Sané dafa des waaw léegi comme loolu boo leen koy wax ñoom da leen di jaaxal Doudou Sané fi mu toll ci carrière am ñu bëri dañuy yaakaar ne nit dina mën a bëri mën a xeex te communication boobu moo ëpp doole sax mën a bëri ba ak mën a xeex ba te Doudou Sané ni mu mel ci làmb guddi yi ñu toll bu communication bi teel lay woon boo amoon benn 3% communication bu am doole rek mën naa yokk élargir lu bëri ci carrière am te loolu dañ ko war a xam il faut ngay wax mbër mi ki nga xam ne dañ Farma Dia ki ñu war a seetaan waroo la te ki ñu war a seetaan boo génnee wax dañ la war a daw seetaan yi nit ñi seetaanuñu Doudou Sané communication ba da ci am doole li am solo ba am solo mooy loolu du jeex ci làmb mën naa laa tuddal fukki mbër yu teg ku mel ne Ada Fass xool ko kan ma ko mën a bañ ak li Ada Fass def ci saison bi comme daan Liss Ndiago saf làmb ku mel ni Diop de ñëw na mais bëreegul combat bu tax ñu jox ko loxo Diop de bëreegul combat bu tax ñu jox ko loxo ba léegi day rampe mais combat bu ko déclenché ci làmb bu tax waa làmb ne ko war ngaa mën a dugg ci biir moo tax man chaque jour ci sama communication dama naan Diop de benn adversaire rek bu détail la am boo xam ne bu ko daanee dana Ada Fass doo dem bàyyi ma fi muy Liss Ndiago te Liss Ndiago ci combat ak Diop de la mën a wane ne man damaa juumoon mooy day toll foo xam ne nii xale yi Balla Gaye bi muy jël Modou Lo mënul Modou Lo waaye daa jëf ci làmb lu Modou Lo jëfutoon ci làmb Balla Gaye daa daan yëpp seen Modou Lo mu nekk benn étoile montante di dem mu ne ma daw jël Eumeu Sène freiné ko ca dem ba Diop mu ne du ma jëli Eumeu Sène daan na ma waaye du ma dem jëli ji mbër mu mag boobu Baboye ngi fi boobu Moustapha Gueye ngi fi ñëpp a ngi fi waaye daf leen a woon ginnaaw dem jëli ji mbër mu ndaw mu am coow moo tax chaque jour ci sama kàddu gi dama koy wax sénégalais yi mooy man su ma nekkoon ci stafu Siteu su ma nekkoon ci stafu Siteu dama dem jëli ji Ada Fass waaw. li tax loolu. waaw kay Farma Dia. làmb kenn mënta boole ay ndaanaan boole leen ci benn gemb. Siteu ci combat bi mu jógee contre Balla Gaye 2. te lii ma lay wax balaa nga ko xam ne njuumte la. dégg lu baax lii ma lay wax nga téye ko. Siteu Modou Lo la bëggoon te Modou Lo jël na Sa Thiès. te Siteu danger li ci làmb mu bëreeg Franc guddi yi mu toll. danger la ci làmb. waaw. dañu jàpp ne Franc moom mën Siteu. waaw dafa am waaw dafa yor lu arrangé wul Siteu te Siteu warut a bëreeg Tapha Tine ci combat yi période bi mu toll. li tax mënul bëreeg Tapha Tine. waaw kay Siteu xam nga ne ñim daan ñëpp moo leen ëpp laf. waaw. waaye bëreegul ku ko ëpp laf. si bien bi. waaw te Tapha Tine daa ëpp laf Siteu. Siteu dafa am ñu ko arrangé am ñu ko arrangé. te saa yi Tapha Tine jógee ci defet bu ñëwee def exploit moo tax Siteu bu sàgganee ba Ama Baldé mi ma dégg ne day waaye jël booy Ada Fass Siteu day am pertement bi am ci moom day am pertement bu rëy bi am ci moom. te dafa def ñaari exploit. waaw kay. bëri Lac de Guiers. waaw léegi nga bëri Lac de Guiers 2. ñëw bëri Balla Gaye numéro 2. taxawal nga xool combat boo xam ne nii Ada Fass Siteu war na cee mën a am kese bi ñu koy fay ci Balla Gaye 2. te bëri Modou Lo combat waaye. xam nga ne kese bi ñuy fay Siteu ci Modou Lo dañ koy fay dañ koy fay contre Ada Fass. parce que combat coow la. combat coow la. te Ada dafa bëgg a yàgg si. ok nag léegi nag nga jël Ada Fass freiné ko léegi moo gën nga bëgg a bàyyi fekk 2 ans ci kanam Ada Fass gën a màgg nga bëgg koo jël. Modou Lo ba mu tolloo foofu Balla Gaye da ko teel a jël freiné ko bàyyi Modou Lo defaat percé waat mu bàyyi ba Modou Lo nekkaat ci coow li mu freiné waat ko. kon Siteu ñaari combat la fi am moom ak Ada Fass moom ak Siteu ak Ama. waaw ñaari waru ko rëcc
te ñaari combat yi nga xam ne ni tey ji proposition bi dina dem ba ci kanam bu ndaanaa ni jëlantee ñaar ñooñu rek a ci des te ñaari proposition yi rek lay dégg ji ci kanam muy Franc wala Tapha Tine te du yoonam non du yoonam du day am mbëri yoo xam ne balaa nga leen a jël ci làmb balaa nga leen a jël daa war a fekk nga jekk boo jëlee Balla Gaye daan ko da ngaa war a jëlaat beneen victoire pour mun ko savourer pour mën nga nekk à l'aise te xam nañ ne ñun Siteu am na opportunité yi daan Ada Fass te damay bëgg mbër mu ndaw bu nekkee étoile montante di dem da nga koo war a teel a nangul teel koo jël ci bi xel mi màggoon ko teel koo daan bu bàyyee Ada Fass fekk 2 ans ci kanam Ada Fass gën a suivre MMA gën a suivre làmb gën a nekk professionnel gën a entraîné day gën a naqari daan moo tax ma ne Siteu su ma bokkoon ci encadrement am dama koy jëli juloo Ada Fass su ma ko jëli juloo Ada Fass wala ma jëli juloo ko Ama Baldé. mais est-ce que ñoom amuñu mbetteel le fait que Modou Lo jël Sa Thiès combat de confirmation lañ doon wax raison pour laquelle sax fan ñi ngi dégg détail ci affaire empereur bi nga xamante ne Balla Gaye jëloon na ko couronne bu joxuñu leen ko le fait que ni ñëw refoon Balla Gaye mu mel ni comme instant bi est-ce que jàppoon ne mbetteel da cee am. waaw man xam nga tey jii maa ngi dégg sax ay nit ñu bëri ñu naan la waa Fadam waroo communiquer ci Sa Thiès Modou Lo bu combat bi di taxaw c'est que Modou Lo non dañ taxaw il faut Sénégalais yu taxaw te dal Siteu daa bëri ak Modou Lo waaye kan moo daan Siteu. Sa Thiès. mais Sa Thiès mi daan Siteu moom te Siteu bëri ak Modou Lo moom war tam am opportunité bëri ak Modou Lo. mais am na mérite sax ba moom. Siteu mi fi bàyyi Sa Thiès dem bëri gi combat titre roi des arènes defu ci làmb lu Sa Thiès deful mais nañu xam ne ñun ci combat bi ñuy communiquer pour muy taxaw day combat boo xam ne ni amateur yi dañ ko soxla. promoteur yi di ko démarche. man léeg-léeg ma communiquer ci làmb bu joo xam ne nii promoteur du ko dox te su ma ci communiquer automatiquement promoteur dina ñëw doxi ko ndax li problème mooy day xam angle bi combat bi di jël mais Fatma Dia li gën a garaaw fii laa la koy waxee nga dégg ko mooy Sa Thiès diggante moom Modou Lo li ko gën a taxawal communication ci la taxaw communication moo ko taxawal dañ ko sëkkatal te combat boobu noonu maa ngi ciy félicité Baye Ndiaye ndax nee na premier jàkkaarloo bi Canada la maa ngi ko dégg mu koy wax ñu ñaan yàlla ñëpp mën cee dem Fatma Dia mën cee dem ñëpp mën cee dem maa ngi koy ñaan yàlla képp ku ci bëgg a dem rek yàlla dimbal la nga dem ci mais l'essentiel li am solo bu am solo mooy fi làmb jëm maa ngi dégg sànq xam naa nag tey li tax waxtaan wi di neex mooy laajkat day laajkat rek ñaari waxkat ñooy waxtaan li problème bi mooy dama dégg sànq ci côté Père Max dégg naa li mu wax ak li Baye Ndiaye tontu mais li ma ci gën a yéem man si ki Siteu laay njëkkee waaw Fatma Dia Siteu il faut mu nekk professionnel nañ ko wax du génie du benn affaire boo xam ne dañ ko war a nëbbal Fatma Dia Siteu mooy mbër moo xam ne nii saa yu ko promoteur tëggee di nga am ci moom côté visibilité problème Siteu promoteur yi ko tëgg sax pour ñu am ci moom image am sax day nekk problème ki diiraawu combat te Fatma Dia xam nga ne ci làmb li ëpp li fay Siteu sponsor la Siteu promoteur fay ko de sponsor moo koy fay mais sponsor bi lay fay bu mënta am ci yow visibilité nu muy def fa la làmb jëm combat yi mu bëree yëpp contre Modou Lo ak contre Balla Gaye ak contre nangam ak nangam yëpp pour ci préparation combat pour nga am Siteu day nekk problème xoolal Modou Lo ci digg préparation da nga koy am Modou Lo ci digg préparation combat da nga koy am image am mais sponsor bi loolu la soxla ci mbër mi mais Siteu day dem ba bu utul staff bu yor image am ci côté communication boobu noonu mu dénk leen ko dina dem ba day am ak problème yenn promoteurs yu bari ndax bu tax loolu mooy promoteurs yi amuñu xaalis bu ñu fay Siteu sponsor bi moom xaalis bu mu fay Siteu te Siteu bi ñu koy fay pour mu jox la visibilité day nekk problème Fatma Dia Siteu bi mu daanee Balla Gaye numéro 2 nañ wax dëgg te yàlla tax mais Siteu moo def erreur. ci naka. xam nga def erreur. demal ci plateau Lutte TV couronne l'empereur des arènes ak la muy àndal ak yëpp ñu ngi ko teg foofu exposé ko. pour ñu solal ko ko yow. bi ko di Yékini amee da koo toog ñu solal ko ko. Eumeu Sène ca digg stade lañ ko solalee. Balla Gaye ci stade lañ ko solalee. Modou Lo roi des arènes bii ci digg stade lañ ko solalee. mais Modou Lo combat bi ak Siteu après dernier face to face. waaye Modou Lo bi muy nekk roi des arènes laa wax ci digg stade lañ ko solalee.
loolu sponsor yi ñooy imposé pour ñu solo ko waaye lii dañ ko imposé wu ñu indi ko ci biir stade bi te mu woon ci stade bi ñu ko présenté pare. mais est-ce que comme jàppaloo bi beneen face to face. dina am face to face àgguñ ci. Siteu du yoon mu daan Balla Gaye won média bi ginnaaw. ana ñu ko daggaloon pay-per-view ana ñu toogoon ci télé yi di seetaan. blessure Balla Gaye moo ëpp punch sax que victoire. waaw léegi nag xam nga lu waral blessure Balla Gaye ëpp punch daan bi Siteu daan. mooy Siteu moo joxut valeur jël bi. ok. boo daanee champion bu mel ni Balla Gaye numéro 2 da ngaa war a ñëw toog communiquer ci gis nga communication au show. bokkut ak communication boo dem ba sedd. Siteu dafa rey victoire am ak Balla Gaye. xam nga nu mu ko reyee dañoo dem ba Sénégalais yi misé woo làmb yëpp ñu bëri mënatuñoo jot ci Siteu ci Balla Gaye mi blessé lañ daw dem toog di wax ak moom. waaw di génne évidemment yaay Siteu déplacé wu dem seeti Balla Gaye. loolay coow làmb ja. Siteu nag moom mi nga xam ne tey jii moo gagné victoire bi période bi mu too war a toogee sax bi mu wanee stade bi ginnaaw te loolu du yoon mu jël bi avion dem toog États-Unis gën naa rey victoire am ak Balla Gaye. daa daan Balla Gaye waroo génn stade bi da ngaa waroon a dem toog ak ñi nga xam ne ñooy am média bi ñu jël la plateau boo xam ne Bécaye Mbaye nga fa toogoon. beneen plateau bi ñoom Malick ñoom Ibrahima Faye Beuz Père Pala ma jama ñëpp toog di la xaar nga won leen ginnaaw dem sa yoon kooku sa victoire lépp lu ci dee yaa ko rey du yoon Siteu doxalee noonu du yoon. mais ci biir loolu kon li nga wax ndax parce que est-ce que Siteu jàppaloon ni dernière face to face dina am ak empereur bi ni ñu ko valoriser woon affaire yooyu noonu est-ce que jàppaloon. waaw dernière face to face li ci Père Max Mbargane wax dëgg la li ci Baye Ndiaye wax dëgg la mooy làmb daa am war a am dernière face to face mooy yoon da ko war a am waaye dañ ne la Balla Gaye numéro 2 dane bu paree bu wéree dina ñëw def face to face am. xam nga lan moo tax Père Max génn. dama lay jox exemple li tax Père Max génn. Père Max nekkul problème bi da ngeen face moo tax mu génn. Père Max loolu taxul mu génn de mooy xaalisu sponsor bi nekk dara ngeen face moo tax Père Max wax. ok. waaw il faut nit ñi ñu xam cause bi lan la. Père Max dernier face to face Balla Gaye toog Siteu toog ñoom ñu wax rek ni dem loolu taxul mu wax de daa am lu nekk ci suuf mooy Siteu bu dernier face to face amut. du encaissé xaalisu sponsorite bi ndax xaalisu sponsorite bi li ko des nekk na ay nombre de millions bari na bariwul waaw non waaw yooyu daal yooyu waaw loolu moo ci nekk te loolu tey jii sponsor bi Siteu soxla woon Siteu ci dimaa ngi combat ba te amul Siteu moo yor xaalis boobu moo tax mbëri il faut tamit ñuy fonk contrat yi ñuy def yi nga boo signé les promoteurs li la war sa diggante ak promoteur bi mooy droit d'image bi nga ko war a jox dee ko jox promoteur bi man xool naa ci Siteu Alburax ba ni mu jeexee gisuma ñu jël benn yoon Siteu ci période combat Balla Gaye de Siteu ba ni mu jeexee te loolu nekkul ci contre Balla Gaye de contre Modou Lo sax Siteu def na ko promoteur boobu dimanche ba amutoon image Siteu boo seetloo Modou Lo moo jaay combat ak Siteu Balla Gaye moom rek moo doon wax ci combat ak Siteu léegi nag liy problème mooy fi làmb jëm Siteu moo war a defaraat image am defaraat encadrement am problème mu xaalis boobu nag du problème mu mbokku sénégalais yi Père Max Mbargane li muy wax du problème mu dernière rencontre dañoo xam ne bu rencontre bi amul Siteu du encaissé xaalis. kon est-ce que